waaleykum salaam. yow sama mbokk looy xalaat gis naa la yaa ngi toog di wéet kon li la metti wax ko kat say soxna man laa bëgg a xam. suñu réew mi man dama ëlëm kañ la fi daaray jot cëram aj nañ français moo ñu tiim nekkumba am nday ak jirim ñun doomi daara suñu cër ci bit see réew mi nee na mbër ñu néew a néew saxañu far siiñ daara rekk ne ko bangam ndonga di jooy élève di ree état di jeng ka tere bañ daara riir di xurxuri lii nag bakañ ci suñ kanam kon suñu réew jug jot na état paxam mi xóot na li muy fexe ndem sotti na daara ji suux moo dig mujjam waaye pexem du sotti nag ndax yàlla mi xëy ko fi teg fal na fi folli nguur yu mag xuraan mi le du musa giim xuraan du giim daara du fay yàllaa ko taal taalam du fay ku sànniwul matt di fay yaay mujj fay yow na ndërëm. waa daara ñoom lan lañu def ba tax ñu def leen nii ñu def est-ce que tamit yéen a ngi def seeni wareef ci ay luwaam est-ce que tamit état du jox sëñ daara yi ak di tabax daara yu baax di leen ko jox lii tamitam bëgg naa ko xam. suñ daara ji xamul état sëriñ bi it gisul état boo fi duggee doo gis état lum fi tabax ci tabaxam te daara ji jàng bu baax wallaahi fii la fekk baax tey dund it dund gu baax lu tey état jox ko cëram te suñ sëriñ jàmbaar la te farlu lool ku baax la laf cat ka zaaku sonn la ci suñuy mbir ngir rekk ñu xam xàmmeewu ñook ay doomam ràññeewu ñook ay mbokkam ñoo ko gënal lu mën a am kon jàpp leen ci ay mbiram. waaye nu ko leen doon jàppale nu ngeen soxla tey jile wax ko jullit ñaa ngi le ñu gaaw ci def ko door a dem. du yaa ngi gis teene yële luñ soxla lool la tey jile jullit bu faj soxla sile aljanna yal na doon këram nan ñu jëndal terrain yi gaaw akub oto bu baax te gaaw àggalil ñu it taax mee ca kaw daara ji yaa di jëm kanam nan ñu jëndal terrain yi gaaw akub oto bu baax te gaaw àggalil ñu it taax mee ca kaw daara ji yaa di jëm kanam oto bi day yóbbu ma